la ki 2000 pour ñëw su ma laaj joxoo ma ñaari nit ma jox su ma rakk Baye Sall ak benn waay bu ma jox 2000 la ma boo demee tudd ma Aziz jaaykatu ardoise ay tudd naa la dégg yaa may dégg li ma lay xamal mooy dëkk bi boo déggee sànq ma ne la waaye na maar ñoo ko yàq da may laaj question ma lay wax ayca lan moo tax nga wax loolu waaye na maar koo ci gis mu ngi dawal 4x4 di dem Europe di ñëw ñooñu amuñu leen ñooñu dañuy dóor ay dóorkat lañ waaye na maar ay dóorkat waaye ñooñu dañoo maar koo ci dem si compte am fekk ci ay millions man xoolal li ma lay nii maa toogoon ak Dadi Bibson Dadi Bibson ñoo toogoon mu ne ma Abdoulaye Wade def fi dara mu ne ma ñun politiciens yi ñooñu doon jox ay 50 millions ñu koy séddoo suñu biir jël ay quelques booy buñ demee dañ lay teg Padois teg kii Grand Yoff ne la booy ñurug nga taalal bu defee mairie naan ay waaye Abdoulaye Wade su bokkul ma la fekk def fi dara te Y'en a marre la bokkoon yaa may dégg nee na opposants yi ñoo leen di jox xaalis kii jox kii wala xamoo li ma la expliqué bu defee yow sa yaay danaan ay waay laa Wade sonn nañu fekk deful dara Macky Sall bu fekkee dañ kaa fal mu def erreur sama xalaat bu gàtt ñu ko war a faral dañ bàyyi ba élection yi ñëw ñu jël ko jël yëkkati ko fi da mooy ndey taal man xoolal damaa toog Abdoulaye Daouda Diallo ministre finance ma ne ko man de wóor na yàlla sama carte électeur bii billaahi li may wax nii du ma doon fen du ma ko wax mu ngi jaaxaaloo man xam naa bu fekkee ay na si met tamaro dina ma seetaan xaw ma beneen kër bi da met tamaro bu may seetaan man électeur dama kaa tudd woon Karim Wade léegi bu amee loolu voté lu ma Macky de dama kaa voté ngir Abdoulaye Daouda Diallo waaye xam nga li ma expliqué tey kii bu ñu àndee muy taal wala nga dugg ci politique bi dem ne Y'en a marre bu subaa nga dawal oto gars yi maaruñu dañuy maar xoolal ku fi dee barke Serigne Touba Mbacke ñooy toog si télé bi naan ay génn leen ñu xeex te ñoom bu ñuy xeex ak ñoo muus waaye bu ñuy xeexee dañ naan piib ñu jox seen bopp gendarme yi ñu jàpp leen yóbbu leen bàyyi nit ñi xeexee waaye déglu ma may expliqué la yoo xam ne amoon yéen muusoo leen dañuy taxaw ñoom xeex baa ngi nii gaa ngi fii piib ñu tay tay lu joxe seen bopp ñu jàpp leen dugal leen seen oto bi ñee nag di sànnante xeer ñu rey leen fekk ñoom wala xamoon na ñoom bu leen neexoon kenn du leen jàpp waaye dañ leen piib rek ñu joxe seen bopp te ñoom kenn du leen dóor dañ leen di patam patam mais dugal xamuñu gën a bon te kenn du ñoom dañoo jàng xam article yi sama saa yi jànguñu xamuñu article te am na tey boo xamul article mooy rey na la maa ngi nuyu waa gendarmerie Kër Massar waa brigade Malika sëñ bi mouvement Y'en a marre mais moom est-ce que mën nañu wax ban parti politique mooy financé Y'en a marre Y'en a marre loolu leen mënti waxal aussi bépp combat bu Sénégal woote bu mënti doon ñoom la ñuy gis ñu présent di ci participer am nañ ay organisation yoo xam ne ñoo leen di financé des organisations extérieures loolu moom mënuñu ko nii loolu ça existe mais taxaw naan koo ci gis mi ngi tabax ay kër ak xaw ma oto waaye da ngeen di dóor rek opposants yu leen di waaye sëñ bi yéen a aggravé coow li te doo leen xeex yéen da ngeen di ñëw ñi njëkk a yëmbal géej waaye Kër Massar Malika ñooñu ngeen di xeexloo ba pare yéen bu arbitre ne prime ngeen joxe génn saako yi joxe seen bopp bàyyi leen loolu ngeen bàyyi Sénégal ngeen di yàq. may ko Kara may ko. ñooñu comme moom moo woote may ko. ñi ñooñuy tayle bàyyi leen doomu ba doole yi ngeen tayle te yéen doo leen xeex mukk yow ku la xool xam ne sa kanam googu amul gajj-gajj yaa ngi leer ba suur bàyyi leen ni ngeen di def sëñ bi maa fuumalaat ñoo bokk koñ déglu ma ñii ay oto yu baax la ñuy dawal barki maam Seck su ma waxee ñu ne comédien dinaa comédie tuuti pour ñu ree si neex waaye damay siy dugal ay tuuti dëgg gis nga ñii dama ne la maa toog ak Dadi Bibson li ma leex bu amul yàlla bu ma gisanteeg maam Cheikh Ibrahima mu ngi lay dégg est-ce que Issa mu ngi ci ligne bi dama dégg mu ne ñoom politiciens yi ñoo doon génne 50 millions di leen jox ñuy fay booyi pour ñuy taal dëkk bi Issa yi dégg li ma la expliqué mu ne bu defee nit ñi di yuuxu te moom nee na xam ne man Dadi Bibson man du ma fen mu ne moom xam ne laa wax dëggan si dëkk bi waaye xaalis da leen koy def la ndax ñee ñu ngi lekk ñoom mënuñoo lekk wala xamoo li ma la yow lu tax yow bu ñu nee piib ñu ne jàpp nañ kër gi Kaolack bàyyi nañ ko damb nañ tànku diw rey nañ diw ñoom koo ci mës a dégg mu dee da nga leen di gis bu ñu nekkee lundi 5 kilos mardi bii di ñëw dañuy nekk 7 kilos nan ngay maaree di ngante yow moom foog mu indi waa Y'en a marre teg leen fi ngeen jàkkaarloo xam nga kan mooy sama mag Birahim Seck Forum Civil président Forum Civil sama grand la Birahim Seck ñooñu ñooy xeex bi exemple laa yoo xam nga Birahim Seck Forum Civil xale bu ndaw la suma grand frère ñooñu ñooy xeex bi waaye Y'en a marre gars yi di la bokkal si suuf maaruñu dañuy bëgg fatt président pour mu leen di jox xaalis
waaw mais Tamaro Seydi ngir jëmmi Seydina Mohamed du dama liggéey yëpp bàyyi nañ ma ak yow. alors sëñ Cissé mu sëñ Babacar tey réew bu tolloo ci moment yu mel nii yéen ñi nga xamante ne da ngeen